bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yépp di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru koor di weeru màgg di weeru tedd di leen ndokkeel it ci barab bu tedd bi ñu nekk muy rek kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di rek jàkka di juma di néegu suñu borom subhanahu wa taala ndax sëriñ bi ñaanoon na suñu borom ne ko këram yëpp na ko defal mu doon ay jàkka mooy ñuy liggéey di jàkk yi di liggéey rek te mooy gindi nit ñi doon barab boo xam ne ku bëgg a rawale pas-pasam dana fa mën a jaar. di tàmbalee kàddu yi rek ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di siyaare it mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci barab bu màgg bu tedd bi ñëpp di suñuy mbokk di suñuy wëlëre di suñuy soppe di ko jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol jëwriñ sëriñ Mbacke Thioune mi nga xam ne bi ñu tàmbalee jëflanteeg léegi ni ko sëriñ Saliou waxee yàgg na lool ci liggéeyub sëriñ bi yaakaar naa ne fukki at ak juróomi bu matut tamit bu ëpp tamit mu mat na ci jëflante bi lépp di lu rafet lépp rek di sàkku ngërëmul sëriñ bi ñuy jaarale ci moom nuyoo boobu mu jotali ko mboolem waa daara ji yëpp di leen siyaare di leen bëgg bu baax a baax di jotali it nuyoo suñu xarit suñu wëllëre docteur Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtada Fadilou mi nga xam ne moom la ñu àndal moom it muy kenn ci barab bi di koo xam ne rek képp kuy bàyyi xel yëngu yi ci yoon wi ci wàllu xam-xam du ñàkk di nga ko ràññee. ni ko Serigne Saliou waxee dafa waxoon ñu waxtaan ci xasiday Serigne bi loolu sax xam naa ne moom ay junj rek lay mën a doon ndax fii ñu yëngu ci xasida rek ñoo fi ne kon ci njëlbeen gi rek danaa leeral ne ñëwuma xëy na ngir wax lu yees li may wax lépp lu waa barab bi yëpp xam lay doon sëñ Saliou yëkkatil tuuti rek micro bi ok baax na kon su ko defee ci njëlbeen gi rek baax na sonalu baax kon ci loolu sëñ Saliou waxoon ñu waxtaan ko te mooy lu jëm ci xasida yi jàpp ko ci waxtu wi ñu nekk di ko waxtaanee am na solo lool ndax xam ngeen weeru tedd wi ñu nekk rek sëñ bi daal na ñaan suñu borom ne ko yàlla na weeru koor di baaxoo ñëw ci xam ngeen xasida ko mu bind mu yaa xayra dayfin ne ko yàlla na nga baaxoo ñëw saa boo ñëwee ñu lay teral liñ lay teralee nag yow du ay lekk du ay naan waaye ay topp yàlla lañ lay teralee mooy muazzaman bi xilat taati wa sadadi ci ay topp yàlla ci ay jëf yu baax lii nag dara jiituwu ci loolu muy loo xam ne murit bi dana ko def rek ngir gën cee namaat pas-pasam ci digganteem ak sëriñ bi. lu jëm ci tomb bi nag ni ma ko bëggoon a tënkee rek ndax xam naa waxtu wi xëy na mi ngi sori mooy ci ñetti tomb rek bu njëkk bi ñu wax ci xaside yi ci seen bopp ak wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko muy bu njëkk bi. ñaareel bi nag ñu wax ci jëmmi xaside yooyu képp koo xam ne mi ngi koy jël di ko jàng yoo xam ne war na koy teewlu jamono ji muy jàng. mujjantal gi ñu wax ci ay teggin yoo xam ne baax na ci képp kuy jàng xasida moo xam day durus moo xam day kuréel mu di ko bàyyi xel ngir rek yool bi gën a bari te lim ci wut gën a gaaw. ci njëlbeen gi rek ñu wax ne xam ngeen ne sëriñ bi radiyallahu anhu li mu bind bari na lool gox bi ñu nekk di Afrique ci wet gi ci ñi fi gën a ëpp lu ñu bind ci wàllu diine ci la bokk. bindam moom it lépp doon loo xam ne suñu borom def na ci richesse boo xam ne ak qualité goo xam ne saa boo ko xoolee xam ne ki bind lii donte am nag ma it waaye ba muy toll ci sàkku xam-xam sàkku na ko te gëstu na ba xóotal ci ab gëstoom mboolem mbindum sëriñ bépp rek loo ci xool da nga ciy gis loolu. mbind moom it li muy bari ba mu bokk ci ñi ci gën a bari lay teewut ba fii ñuy toog di wax gisaguñ lépp am na ci loo xam ne moom sëriñ bi mu ko bindee génnewu ko am na ci loo xam ne yëgseegut ci loxol mbooloo mi waaye liñ ci gis rek day wane lañ ci gisul. mbind moomu nag li muy bari buñ koy classifier mën nga koo xaaj ci ñaari xaaj rek am na ci xaaj boo xam ne sëñ bi xëy na xelum doomu aadama mi la ciy waxal xel mi loolu mooy téere xam-xam yi ngeen di gis nga xam ne tey jii gisagul nañ ci lu ëpp fanweeri téere mooy it ndénkaan yi muy def mooy ubbee yi mu doon def mu di fataawaay xikam yeeg yu ni mel noonu yooyu yëpp ci li nga xam ne sëñ bi xelum doomu aadama bi la ciy waxal ci loolu dugg ak beneen xaaj boo xam ne nag xëy na xolub doomu aadama bi la ciy waxal loolu nag mooy xaside yi nga xam ne moom la doon bind moom sëriñ bi. xaside yooyu nag moom bu ñu ko doon xamle rek mooy li sëñ bi bind te jëmale ko ci digganteem ak borom subhanahu wa taala wala mu jëmale ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu jëmee ci digganteem ak boromam ci buntu zikkar rek la koy dugal bi anwaahi mooy moo xam day tudd suñu borom wala mu koy ñaan wala mu koy sant wala mu koy jéggalu wala mu koy kañ wala mu koy bàkk
bu jëmee ci diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroomam lay waxal waaye di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la ñuy tuddee xasida moo xam sëñ bi da koo way wala mu jëmale ko ci wesar lu mu ci mënti def rek te bu jëmee ci diggante boobu rek xasida lañ koy jàppee xasida yooyu nag am na ay xaaj yu ñu ko mën a xaaj mënees na koo xaaj ci bu ñu xool ci anam gi ko sëñ bi bindee maanaam ci lim jëm loolu ab xaaj la mënees na koo xaajit ci jamono ji ko sëñ bi bindee bu dee wet gu njëkk gi te mooy ci anam gi ko sëñ bi gi mu ko jëmale mën nga ci am ñetti xaaj bu njëkk bi mooy loo xam ne da koo jëmale ci diggante ak borom subhanahu wa taala moo xam da ko ci muy lu jëm ci zikr rek moo xam da ci tudd suñu borom di ko jéggalu wala mu koy kañ wala mu koy bàkk wala lu ni mel wala mu koy ñaan loolu lépp ci buntu zikkar boobu lay dugg te xam ngeen zikr suñu borom sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ci masaalikul jinaan ne lépp loo xam ne murid bi mi ngi koy def mu sax ci tudd yàlla mooy li ëpp solo ci moom amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man saalani fa li jawaab xabla wala tujaadilu ahlal kitaab ne lépp lu murid bi def di ko saxal mu sax ci tudd yàlla moo ko gën bu faratay jàllee ne lii nag wax naa ko ca kaw te ragaluma ku ma ci weddi te ku ma laajit bu demee ci alxuraan wala tujaadilu ahlal kitaab la ko jiitu dana ja fekk tontu ba te mooy wala zikrullahi akbar kon xasida yooyu tax na loolu am solo lool mooy doole jooj mu am bu jëmee ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it da ko ci tagg wala mu ci julli ci moom te xam ngeen ci masaali googu sax sëñ bu xaat na ci amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ay fa huwa ajallu ma tamassakta bihi baada al faraidi baada adaa il fardi fal tantabihi ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahlu tasawuf gépp juboo nañ ci ne bu faratay jàllee mooy li ëpp solo lu ab jullit mën a def ba wax sax ne wax nañ ni salaatu ala nabi rek mooy li jullit bi mën a jàpp boo amatub sëriñ mu dimbale ko ba mu àgg fa mu jëm kon loolu tax na xaside yi wet googu mu am solo lool mooy wet gi nga xam ne moom la sëriñ bi bind jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteelu xaaj bi it mooy loo xam ne nag da koo bind doon ko jëmale ci noon yi gaa suñu borom la ciy waxal waaye ci noonu la koy jëmale muy xaside jihaad yi nga xam ne mooy xaside yu tàng yooyu ngeen xam ne nga xam ne xëy na sëñ bi sax daawut soññee ci ñu di ko jàng moom ñetti xaaj yooyu yëpp kon da nga ko fekk ci biir mbindum sëñ bi yëpp dugg ci xaside yi muy li jëm ci digganteem ak boromam li jëm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lim doon def nag doon ko jihaadee ak noonu yi loolu yëpp ay xaaj la jihaadiya bil aqlaami fi bahri qad nafa idallahi wal islaami bil fisqi wal jurmi ne xaside yooyu mu doon bind bi mu nekkee ci géej gi ci la ko suñu borom dàqalee noonu ci la leen noté am na it ci biir yooyu noonu leneen loo ciy fekkaat loo xam ne du xaaj mooy sëñ bi di ci jàngale diine mooy di nga fekk tey muy tàgg suñu borom di ci jàngale wala tawxiid di ci jàngale melo yi nga xam ne jullit bi war na koo fas xam ne suñu borom meloo na ko melo yi nga xam ne daganut ci suñu borom jomb na ci moom ak yu ni mel sëñ bi danay tàgg suñu borom wala mu koy kañ di ci jàngale wala ci biir ni nga xamee ne danay nekk di ñaan suñu borom yi di digalaale murid wala muy wax ay bëgg-bëggam lu mel ni ñu koy gisee ci matlabul fawzayni wala lu mel ne matlabu shifaayi wala yu ni mel bu loolu jàllee it mbindum sëriñ bi mën nañ koo xaaj ci jamono ji mu ko bind nag mooy dox bi mu doon dox am na loo xam ne moo jiitu géej gi am na loo xam ne jamono yi géej gi la ko bind am na loo xam ne bi mu jógee ci géej gi la ko bind xaaj yooyu it sëñ bee ko doon xaajee noonu day mel ne xaaj bu mujj bi sax ci la gën a soññee ci képp kuy jàng baa mu bëgg di tarbiya mu gën cee góorgóorlu ndax ay jamono sax waxoon na ne lu njëkk la muy lim bind laata muy dem ci géej gi li jiitu at moomu suñ borom nanguwu ko ne lim bind ci géej gi loolu digganteem ak boromam la yoonu kenn néew ci ne li mujj nag moom ku bëgg lu waaye bëgg rek mën na caa góorgóorlu donte waxin la ndax mujj gi wax na ne suñ borom nangul na ko mboolem lim bind muy yaaman jamia xidami taqabbala sama liggéey yëpp nangul nga ma ko xabila rabbul alamina kalimi sama mbind yëpp wala sama wax yëpp suñ borom nangul na ma ko yooyu bëri na lu ci sëñ bi wax xabila minnillaahu maa yasduru min kulliyati wa fi xuru wa kaana lii walam amin suñ borom mboolem lu jóge ci man rek gërëm na ko mbind moomu nag buñ koy xool mën nañoo gis ne rek mboolem sëñ bi lim bind laata muy dem ci géej gi ba ni mu nekkee ci géej gi mën nga ne loolu da ciy ñaan suñu borom rek subhaanahu wa taala mboolem lim bind ginnaaw géej gépp it da ciy sant suñu borom subhaanahu wa taala lu njëkk li da ko ci doon ñaan bi mu ko mayee lu mujj li mu di ko ci sant yu mujj yooyu muy sant nag moom la wax ne moom la gën a soññee ci kuy góorgóorlu mu góorgóorlu ci ndax waxoon na ne lisaanu xaalam ci boppam moo ko ne bindal te xam ne yow sa lépp suñu borom nagu na ko xaala lisaanul xaali lii alif bi la taraddudin fallaahu min ka xabila yow kat ahmadu bindal te xam ne sa lépp suñu borom nangu na ko kon del bind rek muy dem xam ngeen waxoon na ne sax mbindam yi moom uktub rek lañ koy wax mu bind dañ ko daan uktub rek mu bind mooy xasida yooyu nag am na luñ koy yum ràññi ko bu baax a baax tey booy xool li jiitu muy li nga xam ne moom la bind laata muy dem ci géej gi
da nga ci fekk ñaari xaaj mooy li sëñ bi tàmbalee ba bi muy àgg ci at mi muy wax 1311 muy ay sachin boobu la nga ci fekk lu bari sëñ bi mu bari lu muy dellu ci suñu borom lu muy mus suñu borom mu di ko ñaan mu musal ko ci yenn yi di ko ñaan mu aar ko di ko ñaan mu defal ko wér di ko ñaan rek ak di ci tagg yonent bi ak sallallahu alayhi wa sallam da ngeen ci gis ci muslaay lu mel ne ay sindiidi lu mel ne ay tuxfatu nga xam ne ci tawassul lu mel ne matlabu shifaay jëm ci wàllu wér-gu-yaram yu mel noonu nga xam ne moo jiitu ba ci matlabul fawzayni nga xam ne ñaan ak sant la ci def mooy li jiitu 1311 gi nga xam ne ci la wëlbatikoo jël léppam nag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lu dul moom mooy li jiitu ay sachin bu mu ñëwee ba ci atum ay sachin moomu nag nga xam ne ci la gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg gis ko ci Touba jaayante ak moom wax ne bis ni ki tey kat lépp lu ma ku ma daan gis ku dul yonent sallam wan naa la ginnaaw te moom rek laay gis muy zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaa'i wal xamar ne biddiw yi ak leer yëpp biddiw yi ak weer yi leer nañ ba daan naa ci leer lu waaye nag bis ni ki tey gis naa jant bi te su ma gisee jant bi soxlaatuma ñooñu seen leer tekkiwul ne dañoo leerul waaye soxlaatu ko am na sax fu mu bind ne yonent sallam daf may tarbiya moo tax ba araam na ci man may jublu ci keneen ku dul moom ci jamono jii nii nga xam ne jamono jooju ci la bàyyi mboolem tariixa yëpp rek nekk rek ci li ñuy wax tariix bi muy mbedd yoon wu mag bi nga xam ne rek mboolem gaañu yàlla ñëpp ci lañ jaaroon ndax tariixa yi ak tariix bi bokkut tariixa yi ci biir tariix bi lañ nekk am na ay nit yàlla yu mag yu ñu xam tey yoo xam ne nekkuñ ci benn tariixa mosuñoo nekk ci benn tariixa it waaye ci tariix bi nag ci lañ nekk muy yoon wu mag bi yoon woowu nag sëñ bi mu dafa mujj bàyyi tariixa yëpp rek nekk ci yoon wu mag woowu loolu nag ci ay sachin la ko tàmbalee muy zaliltu abidan qadiman lir rasul min aami ay sachin ila amir rahil ne fas naa yéene ay sachin gi ba ma fi jógee dootuma dañ nag ci di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yooyu mu bind ci dig-digal boobu nag ba ni muy dem ci géej gi ñoom it am na lu ñu ràññikoo ci ngay gën a gis sëñ bi di wane mar woowu mu mar ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo siyaare ji bëgg a dem ci moom ak nag balu dul moom dootoo dégg mu tudd kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay mbindam di ñaan suñu borom mu musal ko it nga xam ne lu mel ne raaya lu mel ne fathul fattah lu mel ne futuxul mukarrim Muhammad Suleymaan xoqal bu kaaw yooyu yëpp nga xam ne ci dig-digal boobu la ko bind da nga ciy gis mar wu mar ak yoqamtiku gu mu yoqamtiku ngir bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ñaan suñu borom fu mu toll may ma gis ko may ma dem ca moom ak rek dina metti ci man ma dund ba jóge fi te gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demuma siyaare ko yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara yaa rabbi zawral bayti wal madina ziaratan anir riyaama suuna ak yu dul yooyu yu mu koy ñaan kon dig-digal boobu it muy bi muy bëgg a dem ci géej gi loolu fes na lool ci xasida yooyu mu jóge ci loolu dem ci biir géej gi loolu it xasida yi ci géej gi it bëri na loolu mu ràññee ko mooy dana ci tagg yonent sallam ak di julli ci moom ni mu ko doon defee ci xaaj bu njëkk bi waaye da nga ci gis mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala da nga ci gis léeg-léeg xasida jihaad yi mu jëmale ci noon yi moom yu tàng yi rek dëgg-dëgg ci dig-digal boobu fi la koy defee muy fukki at yooyu noonu rek nga xam ne jeey sachin ba jekk sachin ba gànnaar diggante boobu ci la ko suñ bi doon gën di def di ñaan yonent bi di ñaan ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam maanaam di tawassul loolu xasida yooyu bëri na lu mu koy def ak di sant suñu borom loolu mooy xaaju yi nga xam ne moom la def ci géej gi mujj gi nag ci tënk rek ndax yi bëggoon naa ci joxe misaal waaye bi ma gisee ne waxtu yu xat na mën naa far bàyyi misaal yi rek mujj gi nag mooy bi mu ñëwee nag moom ba jóge ci géej gi ba ni mu fi jógee loolu mooy xasida yi nga xam ne ci la gën a soññee moom ci ñu gën cee góorgóorlu yooyu bëri na lu ci fes lu mel ne tagg gi muy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom nga xam ne moom ca Touba ca 1311 la ko jaayante woon muy ba muy wax salaatu sitta bi ma dexi sitta tatihi ba tamaati saay ne at mi moom dama koy xaaj ñaari xaaj rek xaaj bi mu ci julli ci sallallahu alayhi wasallam beneen xaaj bi ma ko ci tagg sallallahu alayhi wa sallam doonte sëñ bi fi mu ne li muy woowee tagg ci xas day mujj sax léeg-léeg doo ko mën a dana jafee xàmmee ndax daa mujj iltizaam warlu fu mu tuddee yonent sallallahu alayhi wasallam day julli ci moom nga xam buy tagg ak buy julli fi mu ne léeg-léeg nga réer ci biir xasida gi sax ndax xasida gi da ci tagg wala da ci julli gis ngeen yu mujj yi ay wa sahbihi fil haali wal maali yooyu ni mu ci bëree ndax dafa mujj iltizaam ko fu mu ko warlu ko maanaam fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jàll te julliwut ci moom sallallahu alayhi wa sallam kon yooyu bokk na ci li nga xam ne xasida yu mujj yooyu jagoo na ko ak it mu mujj sant gi daan sant suñu borom ci géej gi mu soppi anam gi mu koy sante di def léegi li ñuy wax taxaddus bi ni'am mooy léegi waxat day mel ne du wax ak moom waaye mbindee fi lay seereel ne suñu borom defal na ma nangam loolu mooy cant gi gën a kawee ci sant yi nga xam ne moom la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis mooy xéewal yi la sa borom defal na nga ko ci sant moo tax ngeen di gis léeg-léeg sax nga gis mbir mu daa ko ñaan suñu borom ca xaaj bu njëkk ba ne ko nag ma may nangam bu ñëwee ba ci géej gi mu may ko mu ne ko may nga ma nangam waaye mujj gi day mel ne nit ñi lay waxal ne leen suñu borom may na ma nangam
léeg-léeg mu ne ko jut lii nag ma jox nangam su ko joxee mu ne ko jutta lii jox nga ma ko ba yàgg mu wëlbati ko ne jaada lii jox na ma nangam waaw xud lii nag ma womatal nangam su ko joxee mu ne xaada lii womatal na ma ko léeg-léeg mu jàkkaarloo ñu ne xud lii bu ko joxee su ko joxee mu ne ko xutta lii jox nga ma ko léeg-léeg mu jàkkaarloo ñu ne leen xaada lii jox na ma léeg-léeg sax mu ne in xaada lii loolu womatu na dikkal ma far benn yoon malik nii malakta nii malaka nii loolu bari na ci mbindi sëriñ bi xam ngeen lu ci bëree bëri nga xam taxadus bi neexam googu mujj na moom la xasida yi mujj yi gën a ràññi ko nga xam ne ci ngay gis lu bari muy tudd bëri na waxin woo xam ne sëñ bi néewaane ci xasida yi mujj lu mu ko waxut wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim ak zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim ak wallahu ala ma naqulu wakil ak yu mel noonu nga xam ne saa bu waxee mbir mi lu mu rëy rëy da koy delluwaat ci suñu borom ne suñu borom nag sañ na lu raw lii sax radiyallahu anhu wa arda nga xam ne gis nañ yu bari ñaan yu bari yu mu doon ñaan ma koy soppi lu mel ne boo gisee ca sindi di mu laa ñaan waftax lanaa kulla baabin kunta fatihahu nag ñu ubbil bépp bunt boo daan ubbil waaju baax rek bi mu ñëwee ba ci ik fi nii ci njaareem ci mujj gi da ngeen di gis fataxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika yaa fattaahu yàllaahu boolem bunt boo ma sa ubbil gaa ñu baax ñi rek ubbil nga ma ko tey loolu bëri na loolu ci taraqi doxin wi sëñ bi dox yoo xam ne boo dee topp mbind mi di nga ko ci gis nga xam ne gis nga minal ilaahi wa rasuli atlubu maa sarmadan an ya laysa yuslabu maa ngi ñaan suñu borom defal ma ci barke bi sansam loo xam ne dootu fi jug mukk waaye mujj gi gis ngeen ataytanil jamia duuna salabi jox nga ma lépp joxin woo xam dootoo ko jël mukk ci man maddaliyal baaxal karim jumlata ma kuntu arum lu ma doon sàkko rek suñu borom jox na ma ko radiyallahu anhu wa arda kon loolu laa bëggoon a wax rek ci jëmmi xasida yi ak solo si nga xam ne am nañ ko sëñ bi xasida yi am nañ solo lool ci moom mu fonk ko lool ngir mbir yu bëree bëri yoo xam ne da koy junj ci mbind yi lu mel ne muxaddimatul xidma gi xam ngeen sëñ bi wax na ne lim ci façon ci Touba moom la suñ borom nangu moo tax mu yoonu géej gi am sëñ Basiir ne dégg naa sëñ bi di wax ne xasida gii day li ma ci façon la suñ borom nangu ngir liggéey bi ma bëggoon dem liggéey lee ko yéen ndax bi mu ko gisee ci Daarul Xuddus boo wax ko li mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne bañ waxante waxtaan guddoo ngeen xam rek ba sëñ bi ne ko buñ ko maanee garanté ruugi rek moom jom ji attan na ko ak ngor gi mu ne ko nangami at ngay dem ci biti wéet doo fa nekk kenn def fa nangami at ñu teg la fa nangam ci ay nattu boo noppee doog am li nga bëgg mu ñaan suñ borom ne ko na ko yombalal lool nee na nangu gi suñ borom nangu lool ci xasida gi moo tax tubaab bi ñëw jël ma ngir di ma yóbbu ma liggéey boobu su ma noppee ñu indiwaat ma ñibbisi nga xam ne sëñ bi wax na ci Jazaawu Shakuur ne bi ñu ko indee ba Louga xel mi dem na ci loolu mu ñaanoon ci ca Muxaddamatul Xidma ni suñ borom lijjantee orchestre boobu maanaam ni mu defaree schéma bi ba tubaab yi ñëw tey jël si ko def ko ci gaal gi ci train gi di ko yóbbu Ndar ngir yóbbu ko mu liggéey bu noppee lañ koy indiwaat mu wax ci Jazaawu Shakuur ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajaral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man lii jaada bis safina fii xidmati li saaxibil madina ne yéem naa suñ borom mi ma baaxee gaal train gi ba ma koy jëfandikoo ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax diggante boobu muy wax asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna lay daa anni hunaka asiru ndax boobu xel maa ngi rek ci lam façon moom bëggoon ko ba mu nekkee ca Daarul Xuddus kon xasida yi am na solo lool ci sëñ bi ndax li mu bëgg dëgg-dëgg ci la ko suñ borom defalee nee na it mooy waruwaaye bu gaaw bi nga xam ne mbindam yi ci la jaar bi mu jëmee ci suñu borom subhanahu wa taala muy tawaytu tariqal qawmi waxatam tidaahi ci bi muy tagg yoon bi sallam ci lañ ko taxañal yoon wi rek moom sëriñ bi radiyallahu anhu warda nee na ci mbindam yi ci la ko suñ borom notalee noonam yooyu nga xam ne ñoo ko yóbboon ci bitim réew muy naabar kitaabati la daa ahlil kitaab an ghazawaati zil mazaya la itaab loolu kon tax na mu am solo lool ci sëriñ bi te moom yim def yëpp li muy bari xam ngeen lenn lañ ñaari mbir dana bëri na sax lu mu koy wax karaamati bëri na yu mu koy wax waaye bokk na ci bi jigéen a fes karaamati xattu yedin donte léeg-léeg mu ne karaamati kitaabu man rafaani muy alxuraan léeg-léeg mu ne alxuraan mooy karaamaam waaye mbindam danay wax ne mooy karaamaam dëgg-dëgg mbindam yooyu nag xasida yi dara gënu ko cee fes kon am na solo lool ci moom bu loolu jàllee it xam ngeen ci liggéey bi mu doon liggéey yoon sallam ci xasida yi ci la jaar ba mboolem ñi mu fi fekkoon nga xam ne dañ daan liggéeyal yoon sallam bañ xamee leen noonu ku mel ne Anas ibnu Malik nga xam ne ab saxaaba la woon boo xam ne xaadimu rasul lañ ko daan woowee sëñ bi mu ñëwee ci njëlbeen gi daal ñaan suñu borom ne ko wajal maqaami maqaaman murtada anasin nag ma defal ma mel ne ma am maqaamam Anas ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yitte ju kawe ji nga xamee ne amee na ko ba jombalul boppam dara ndax xam na ne suñu borom mën na lépp tax na mu góorgóorlu ba diggante bu gàtt mu mujj wax ne surtout xadimal Moustapha misla Anas mujj naa tey jii ma mel ne Anas far
waaye diggante bu gàtt la dox rek ne wa inda xayril xalqi jaawastu anas ne ca yonent bi sallam jéggi naa anas di dem far romb naa ko léegi. loolu yitte ju kawe moo ko may te ci mbind yi rek ci la ko jaarale ci koo xam ne def naa yonent bi sallam nangami at ci dundam mu dem ba suñu borom defal ko moom maqaamam mu romb kooku ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ci loolu ci liggéeyal yonent bi sallam la ci tagg ko it ku mel ne Xasan ibnu Saabit nga xam ne yonent bi sallam ñaanoon na suñu borom di ko dëgëral moom ci buy bind ndax da daan tontul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bi mu ñëwee daana ñaan suñ borom mu def ko mu mel ne moom ba yàgg mu mujj ne waristu fi madhin nabi xassaana suñ borom def na ma mooma donn xassaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba yàgg mu mujj ne wa fuqtu fi madhin nabi xassaana ne tey jii kat xassaan jéggi naa ko romb naa ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp ci mbind yi mu doon bindal ci liggéey yonent sallam ci la ko jaaree ba mujj sax ne xaddamanillahu alal xuddaami ne suñ borom jiital na ma ci mboolem ñoo nga xam ne ñooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngeen gis nag muy wax waxin yooyu ay asna xadim ak yu mel noonu mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim suñ borom mi borom nguur gu mag gi moo ma def may liggéeykatu yonent sallam bi gën a màgg ci mboolem ñi koy liggéeyal ñëpp sallallahu alayhi wa sallam kon yooyu yëpp tax na xasida yi am solo lool ci jëmmi sëriñ bi tomb bi ci topp nag mooy yoo xam ne képp ku yor xasida di ko jàng war na koo bàyyi xel bi ci jiitu mooy lépp lu mu yor ci xasida ak gu mën a doon mu bàyyi xel ne lii mu yor kat jëf ju suñu borom nangu la boobu mooy bi ci jiitu ndax sëriñ bi wax na ne donte waxoon na ci njëlbeen que ne lii nangu nañ ko lii nanguwuñ ko waaye mujj gi xam le ne suñu borom nangu na lépp ndax gis ngeen sax ci nuuru daare ni xabilta lii min achachin li bal chachi munabbihan fi zaaka amal achachi ne ko la dalee achachin ba ci lachachin muy fanweer muy junneeg ñetti téeméer ak benn ba ci junneeg ñetti téeméer ak fanweer mboolem lu ma ci bind nangul nga ma ko te yaa ngi ma ko leeralee ci junneeg ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar te junneeg ñetti téeméer ak benn ba fanweer googu li mu njëkkoon wax ne nanguwuñ ko ci loolu la dugg nga xam ne kon lu mujj li dafa nasaxal wax ju njëkk gi nga xam ne moom la mujjoon wax ci doxi du muy wax rek xabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami suñ borom gërëm na nangu na sama wax jëpp yonent bi sallam sama xalima yëpp bégloo nañ ko sallallahu alayhi wa sallam kii jàng xaside kon war naa bàyyi xel ci ne lii mu yor lu suñu borom nangu la mu jox ko teggi ni ci war ñaareel bi it war naa bàyyi xel ne lii mu yor màgg na ba xurul ayn ya nekk ci aljana sax suñ borom sëriñ bi radiyallahu anhu nee na suñ borom defal na ko ne dañuy jàng xasidaam yi di ko wentoo muy haraba min kitaabatil madxuuru wa bi xuruufi tadaganna al xuuru nee na fu ñu koy yëkkatee seytaan day daw waaye xurul ayn yi suñ borom da leen koo jox ñu di ko jàng foofu ci aljana kon ki koy téye di ko jàngit war naa bàyyi xel ci ne mbind mi lu mu tuuti tuuti ci loxoom it na bàyyi xel ci ne lu rëy la ci suñ borom loo xam ne lu mu ci fas mën na ko ci am moom lu rëy na it war na koo bàyyi xel ci ne xar baax yi suñ borom defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu fi nekkee xaral ko weer yóbbu ko ci moom mu dem Isra wal Mi'raj yooyu yëpp sëñ bi wax na ne xar baax yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon xasida yi taxawaay boobu la ñu am ci moom muy xasaa'idi min mu'jizatil muntaqa sallallahu alayhi man hadaahu wantaqa kon ki koy jàngit war naa bàyyi xel ci ne lu rëy loo xam ne jéggi na sëñ bi sax waaye xar baax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko suñ borom boole loolu it war na koo bàyyi xel bu koy jàngit mu bàyyi xel li sëñ bi wax ne li ya'lami naziru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti li sëñ bi wax ne suñ borom xamal na ko ne ko alxuraan ak xadis bu ñu jàllee sa mbind ma gënal ci mbind yëpp kon ki téye mbindum sëñ bi di ko jàngit loolu war na koo teewlu bu baax a baax ci li ci war ci ay teggin lépp mu jox ko màggaay googu ñu màgg moo tax ba sëñ bi wax ne suñ borom defal na ko xasida yi dañuy bégloo yonent yi di bégloo awliyaa yi di bégloo malaaka suñ borom yi xaajat xasaayidi xulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya xaajat xasaayidi xulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala yooyu ci sëñ bi wax xam ngeen bari na lool ci ne xasidaam yi ay mbég lañ ci mboolem lu suñu borom tànn subhanahu wa taala kon ki ko téye di jàngit war naa bàyyi xel loolu bu baax a baax war naa bàyyi xel ne lii mu yor mbégum yonent bi sallam la xam ngeen tabassamal muxtaaru min jinaasi loolu sëñ bi dana koy wax ne suñu yonent bi sallam muñ na ci baat yi ni ma koy def niroole gi may niroole asiru ma al abrari xiina asiru wazanna al ida anni hunaka asiru nee na loolu yonent bi sallam da cee muñ daa bég ba muñ ci loolu ki ko téye di ko jàngoon war naa bàyyi xel ci ne saa bu koy jàng rek mbégum yonent bi sallam la gis ngeen fariha xayrul bashari bi xattiyal mubashiri fariha xayru mursali bi xattiyal muassali loolu bëri lu ci sëñ boo xam ngeen ci adhaka rabbi rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi ne suñ borom reeloo na yonent bi ci sama mbind mi ba mu bëgg kon yooyu yëpp war naa tax ba kiitee xasida di ko jàng ak gu mën a doon moo xam day kuréel moo xam day jàng moom rek mu bàyyi xel màggaay googu nga xam ne am na ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda
war naa bàyyi xel ci ne mbind mi lu suñu borom teral la ba sëñ bi mas naa wax mag ñi bis ne leen kat ci alxuraan da ngeen fay fekk lu alxuraan di wax yónni soo sam naan ko wazkur fil kitaabi na nga fàttaliku diw di ko tuddal nag ñu baax ñu fi jaaroon ci ay yónni ak ñu ne mel daan ne leen nag loolu seen waa ji junj boppam ne leen dafay mujj alxuraan moo tax waaye bu fi jiitoon alxuraan di ngeen ko ci tudd di ngeen ko ci dégg ñu tudd ko ci daan ne waaye bi mu demee noonu nag suñu borom dana ma Ahmadu yow li ma lay fayee mooy booy bind aras day jaay léegi yow loolu laa la ci fayee moo tax ngeen di gis isa katabtu tazza yooyu mu koy wax ci koy bind ne saa buy bind aras day jaay kon ki tey xasida di ko jàngit war naa bàyyi xel ci ne loo xam ne buñ koy bind rek aras day yëngatu maanaam ni murid yi di def di wax eskay di ngir màggal mbind mi loolu kon ki ko tey di ko jàng war naa bàyyi xel ci ne lii lu màggale lu rëy la loo xam ne lu mu ci fas mën na ko am te lu mu ko jox ci teggin rek doyut xasida yooyu ki koy tey di ko jàng war naa bàyyi xel ci ne rëy na ba sëñ bi wax fu bari wax na ne moom mu ngi koy jëlee ci allahul mahfuz kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabilun yanqilu sama mbind mi maa ngi koy jëlee ñi ngi koy toxalee ca lawxul mahfuz muy ñëw daan ne loolu nag ko amum xel doo ko wedd xam ngeen kenn ci mag ñi sax suñu magi bu sow sëy mas naa wax ne duggoon na bis rek fekk sëñ bi mu mel ne daal ni mu ko gisee mel na ne juróomi baaraam yi gën a génn xalimaam ci di bind loolu xam nga leneen la loolu leneen la daal loolu kenn xamul lu mu doon te xëy na bi muy dugg xëy na sëñ bi bëggoon na mu gis ko daal sëñ bi nëbb ko waaye gis na ne juróomi baaraam yi mel na ne ku ci nekk génn xalimaa ngi ci loolu nag kenn noonu la ko gisee bàyyi ko noonu mu jeex nga xam ne kon xal baax gi nga xam ne am na ci ak kéemtaan nga xam ne nee na octobre rek lañ ko daan wax mu bind nga xam daana bind léeg-léeg lenn ba noppi sax amul ndigalul mu génn ba tey jii da ngeen di gis ci mbind sëñ bi yoo xam ne da koy bind ba pare sax taf ko far da koy bind ba pare jël dara tafar ko ci kaw ngir bu ko kenn gis wala mu dugal ko ci barab ne lii fekk bis penc bu ko kenn génne waaw te buñ ko génnee rek mbir xew loolu kon war naa tax ba ki ciy nekk bàyyiwaale xel màggaay googu nga xam ne ñu ngi ci mbind moomu muy mbind moo xam ne xam nga li sëñ bi wax bari na am na fu mu wax ne day taxaw taxawaayu sëriñ ba yàgg mu ne day def lépp sëriñ di def ba yàgg mu mujj wax ne liñ man sax sëriñ si mënuñu ko ne faaxat xasaa idi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarxiya ak yudul yooyu kon ma ñëw ci bu mujj bi rek ngeen jëkkante waxtu wi li ma sëñ Saliou waxoon xëy na léegi mu jot mooy nag ay teggin yoo xam ne képp kuy jëfandikoo xasida war na koo bàyyi xel moo xam kuy jàng moom rek wala kuy jàng ci biir mbooloo li ci jiitu mooy rek mu bàyyi xel ci ne jëf ju baax rek jëf ju baax ju ab jullit ne ju ne jamono ju ne wërta naa ko ci boppam lu loola baax xasida yi lu mu baax ñu ne boo ko yëkkatee saytaane daw ak lépp taxul kenn nekk ci ba mucc ci saytaane bu la suñ borom musalut ndax ni sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan moo ci ne saytaane dafa doon noonu boo xam ne boo ko jàggee ba ci kaw nga dóor ci suuf li njëkk ñëw ci xel bu jógee mooy songaat la du bàyyi daan ne te ni muy toppee ab jullitit saytaane xeebu dara ci ak mbon maanaam yàqal jullit bi xeebu ci 1% xeebu ko ci ne am na ñeenti jaaruwaay yu mu jaar ak nit ki bu njëkk bi mooy da koy fexe bu bëggee def lu baax mu teg ko def maanaam tey ma jël misaal ci durus xasida day bu bëggee jàng xasida day fexe ba di ko tee def di ko tayelloo di ko wax jëru ko wala nay bàyyi bis sàngam bu demee ba gis ne mënu ko koo tax a ba kii moom mi ngi jàng jamono ju ne mu fexe ba mu dugal ko ci ajal mooy bu koy jàng daal muy yàkkamti bu koy jàng mu bañ koo jox àqam xëy na du jàpp xëy na du jublu penku xëy na du toog xëy na bu jàngee dara wax siggi jëw kee doog a wéel xëy na bu jàngee taxaw woote téléphone doog a wéel loolu mi ngi koy def seytaane mënu ko koo te def waaye fexe na ba teggi ni ci war mi ngi dox diggante ak moom ba mënu koo def ni mu ko waree nee na bu demee ba gis seytaane gis ne mënu laa tee def loolu it yaa ngi koy jàng te yaa ngi koy jàng ni nga ko war a jàngee mu fexe ba dugal la ci nga di ci ngistal léegi mooy boo koy jëf ngay bàyyi xel ndax nit ñi ñi ngi koy bàyyi xel wala bàyyi wuñ ko xel ki ci kuréel gi di jàng sax li muy mën a jàng nga xam ne ndimbal suñu borom la mi ngi bàyyi xel ñu xam ne moom ku ràññiku la ci biir kuréel gi wala déet loolu ci pexee seytaane la bokk yoo xam ne seytaane moo xeeb dara yooyu kon yu ñu war a bàyyi xel la ci sëñ bi wax ne seytaane bu la bàyyiloo ba woo mu wàññi loolu teggi ni wàññi woo ko day fexe ba ngay bàyyi xel nit ñi ci li ngay def soo demee ba tëg ko ci loolu ba nga xam ne riyaa amu ci mu jàll ci bi ci topp mooy xoj mooy fexe ba yow nag nga koy yéem ci sa bopp nag waaw nga yëg ne yow jàmbaar nga daal yëg ne man jàmbaar laa maa ngi jàng xasida te li may jàng bàyyiwuma ci xel nit ñi loolu meneen pexem seytaane moo xam ne ci biir pexe yi la koy jaar nga xam ne doo yëg ne seytaane lay defalaat ay pexe waaye man maa ngi yeewu fajar gu ne di jàngam nuuru daa leen xëy na ci fajar gi kenn yëg ko waaye yëg naa ne man li may def kenn yëg ko loolu rek pexe seytaan ci la bokk yooyu yëpp kon nit ki nga xam ne mooy yëngu ci lu baax rek war na jamono ju ne muy foglu seytaane xam ne sëñ bi nag ne woon na seytaan ni nen rek lañ ciy musloo mooy ñaan suñu borom musal la ci képp moo ci mën a musal nit daane mi ngi mel ne nga dajeek nit ku yor ab xaj muy ab dawkat nee na li gën a gaaw du nga jël ab bant di ko dóor
waaye waxal borom xaj bi mu teeku rek bu ko téye rek nga jàll dem nga jàll wéy nee na loolu nag mooy suñu borom ndax yónni sax dañ ko ne woon boo jàng alxuraan na nga mustu ci seytaane kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ki koy jàng it bi ci jiitu war na jamono ju koy jàng mu fexe ba mu yeesal yéeneem mu fexe ba yéene ji la suñu borom rek tax subhaanahu wa taala na ko jàng ngir jëmmi suñu borom rek subhaanahu wa taala bu ko defee mbooleem luy ñëw bu mu jàng xasida ngir bëgg alal wala mbooleem yu ndaw ndawaan yi nga xam ne boo ca façon suñu borom jii dana ñëwaale kon nga fas ca suñu borom day gën a jàppandi ñaareel bi it mooy ki nga xam ne day durus maa ngi ciy teggin yi ma jublu ci kuy jàng moom rek mu war naa fexe ba murit bi lu mu néew lu mu xat-xat war naa am xasida yoo xam ne yii moom wérdam la da ko jàng bi su set ndax ginnaaw xasida yi mënee sut a jàng yëpp it lu mu néew moom murit bi war naa am yoo xam ne yii bisu set dana ko jàng mu am wérd ci xasida yoo xam ne da leen taxaw fasante ak ñoom kóllëre mu di ko jàng bisu set yeneen yi nag mu cay barkeelu kem kattan loolu muy jàngit war naa fexe ba bu dee mën na ko na fexe ba na am lu jëm ci salaatu ala nabi na am lu jëm ci matax na am lu jëm ci zikr nga xam ne xeet yi ci xasida yëpp yi ci xasida yëpp dina ko boole loolu mooy li gën ci moom njàng moom muy jàngin mu fexe ba yam ci liñ jàngaloo am na ci xasida yoo xam ne wax dëgg terewuñ ko waaye diglewuñ ko nag waaw te it ku ko jël diggante bu gàtt moo xam ne lii diglewuñ ko moom luy xasida yooyu it nag yi nga xam ne soññewuñ ci ñu di ko jàng ginnaaw sëñ bi soññewu ci ñeem ci yim soññee kii jàngit war na cee bàyyi xel yooyu di ci ëpp mooy yi nga xam ne xëy na dafa topp xaalub sëñ bi xam ngeen xasida yi fi mu ne jëmmi xasida li ko yokk li koy tax a gaaw a def jeexit bañ naan xasida dafa diis wala diisut du ci bari waay bi fi mu ne waaw xasida diisaayu xasida ajuwut ci lim bi xët yi bari wala mu néew ajuwut foofu waaye ci lim topp dëgg-dëgg mooy xaal bi sëñ bi nekkoon bi mu koy bind waaw xam nañ xasida yu mag yoo xam ne ban nga ko jàng bi sot def dara xam yu gàtt yoo xam ne boo ko jàngoon ay bis képp ku la gis boo ko yëgul tamit ñi la war danañ yëg ne yow yaa ngi ci yeneen daal kon diisaayu xasida ñu bàyyi xel ci ne néewul ci bariwaayu xasida gi waaye ci xaalu tajalli bi sëñ bi nekkoon bi mu koy bind ci la ko topp gis ngeen ba ci xasida gi radiyallahu anhu wala sëñ Muhammadu Lamin bi muy nettali kooku sampoon bant yi bi sëñ bi sampee bant yi ki ko tasaare woon te ba loolu am ci ba sëñ bi bind radiyallahu ci mujj ga ñu xamal ko ne ko danga suñu borom defal na la juma ci réew ma ñaari juma sëñ ma leen ba ma xam ne nee na xasida gi nag ku koy jàng na wattandiku bu baax di waxantu ndax ñaare ku koy def lu mu wax suñu borom mën na ko cee fekk ndax xaal bi mu fekkoon sëñ mu nga xam bi muy bind rek suñ borom fekk si na ko ci li mu bëgg yooyu daa topp xasida yu baree bari yoo xam ne te booy xool nii jëmmi xasida gi it diisaayu xasida gi ajuwut ci waxit yi sëñ bi wax fi mu ne ndax fi mu ne jaawaatu ci liñ jàngaloo ñëpp ci la bokk te jaawaatu ci gën a ñàng diis ci yu ñuy wax ca la ca ne mi ngi déparé mi ngi tàmbalee ci jaawaatu bil furxaani rabbiyal mu'in jaawaatu rek ci la tàmbalee baat bu njëkk bi rek dara gënu ko gis ci li sëñ bi wax lépp nga xam ne kon xasida yi lii tax mu diis ak diisaayu biir laa bëgg a wax du ci waxin yi ci sëñ bi wax du ci waxin yi mu ciy wax waaye xaal bi mu nekkoon bi mu koy bind moom lay topp moo tax kon yooyu war naa tax ba ku ciy durus mu bàyyi xel bu baax a baax loolu ak it gu ci nit jël rek gis ne diis na ci moom na ko teg te jàll ci geneen wut kilifa mu jàll la ko ci geneen ndax léeg-léeg mën naa bañ a doon xasida gi waaye sa tempérament mën naa bañ a dëppoo xasida gi loolu mën nañ ko xam ba ci garab yi ñu jël rek fi mu ne am na ñoo xam ne buñ jëloon aspirine tey jii dañuy am jafe-jafe ndax xëy dañ ko allergie wala lu mel noonu te ku ne xam ne aspirine luy faj la am na ñoo xam ne effet gan da leen di feebar te affaire gan luy faj la doonul ne ci garab gi moo baaxul waaye dafa dëppoowut ak yow sa xaal ci boppam loolu it danañ am léeg-léeg ci xasida yi nga gis gu ñëpp jàng nga jàng ko yow diggante bu gàtt gis ne diis na ci yow moo tax loo ci ne jekk gis ne diisaay gi ëpp na nga wut ndimbal tuuti ci sa kilifa moo tax kilifa lu mënta ñàkk ci yoon wi ñu nekk la waaye it ñu bàyyi xel ci wattandiku ëppal ak wattandiku teggin di bàyyi xel teggin yi nga xam ne moo ci gën mooy wattandiku di jàng xasida ci ludu ak laab loolu moom gënut waaw jàng xasida ci ludu ak laab moom wax dëgg gënut nag ndax tudd yàlla la sàkk suñ borom la wut suñ borom la subhanahu wa taala kon képp ku ciy jàng xasida it mu bàyyi waale xel laab googu li fekk mi ngi ko man bu ko mënee it buy jàng mu toog jublu penku bu ko mënee su ko mënul nag mu def la man waaye teggin yi ñu bëgg ci zikr mooy wa'udda min aadaabi zikri zakiri juluusu abdin fi makanin tahiri mustaqbilal qiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i teggin yooyu ñu xamoon ci zikkar mooy laab jublu penku banque say tànk moo xam da ngaa ferankulaay wala nga toog nii Sëñ Saaliw toogee muy booy taayaa ni ngay toogee noo ci toogee baax na li fekk amul ngànt noonu mooy ni gën te teggin yi ñuy wax nii bu ñaar dendoon kii di ko def di ko bàyyi xel kii bàyyiwu ko xel diggante bu gàtt ki koy bàyyi xel mooy gën a gaaw a gis njëriñu li muy def moom ci mboolem xeetu tudd yàlla yëpp moo tax ginnaaw lu baax nag du doy jullit lu mu ci ne da caa war a bàyyi xel kem kàttanam kon teggin yooyu it yu mat a bàyyi xel la ma jàll ci bu dee njàngum mbooloo it am na yoo xam ne yu mat a bàyyi xel bi ci jiitu mooy saa bu ñu toogee ci kuréel gi
ñu bàyyi xel ci ne ci jotaay tudd yàlla lañ nekk suñu borom subhanahu wa taala mooy màggaay bi nga xam ne suñu borom yéen sallam waxoon na ne saa bu ay jullit dajee ci barab di tudd suñu borom buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul suñu borom dana leen muur ci yërmandeem ji dana fa sotti yërmande sotti fa njéggal ay malaaka danañ leen wër di leen ñaanal suñu borom jéggal leen ba ñuy jóg te suñu borom dana leen tudd ca kuréelam gu magga mu yawma tamaa xawmun fi baytin min buyutillaahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu fiimaa baynahum illaa nazala alayhimur rahma illaa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaa'ika wa zakarahumullahu fi man inda fu ay jullit dajee rek di tudd suñu borom buñ ko yëgee buñ ci yëgul suñu borom sotti na fa yërmandeem sant na leen ca kuréelam ga ay malaaka wër nañ leen di leen ñaanal njéggal ba ñuy jóg kon murit bi saa bu toogee ci kuréel gi rek na bàyyi xel ci ne mi ngi toog ci barabu maqaam boo xam ne maqaam bu tedd la boo xam ne bu mat a wormaal la bu mat a bàyyi xel la bu ko defee mu bàyyi waale xel bu baax teggin yooyu ñu bëgg ci képp kuy tudd yàlla mooy sol lu set laal loj ko lañ bu ko mënee ak nag ànd ak laab loolu luñ taamu la ci képp kuy jàng xasida ak it kuréel yi ñu yem ci liñ jàngalu ndax léeg-léeg ruur mi ni muy amee ci njàngum kenn it léeg-léeg wax dëgg génn kuréel rëcc la tuuti jàngaloo xam ne xëy na loolu nag laalul kuréel gépp jëwrin yi lay gën a laal moom waaye léeg-léeg wax dëgg nga gis ñu jàngaloo xasida goo xam ne xëy na gii xëy na daal waaw yaakaar naa li ma bëgg wax ñëpp xam nañ ko rek waaw xam ngeen seede ci at yi ca gannaaw sax am na gu ñu fi jàngoon goo xam ne bañ ko fi jàngee at yooyu ci la réew mi am yenn jafe-jafe yi waaw yu bare ba jamono suñu saali loolu li may wax waaw bu ñu ko fi jàngee at yooyu jafe-jafe yu bari ñu gis ci réew mi ci lañ ko fi gisee waaw te bañ koy jàng am na ci goo xam ne ba ko diw bindee indil sëñ Saliou da ko ne boo ma tàggoon doo ma ko bindal de waaw ne ko te bu ma sañoon nit boo ko jàngee bu ma ci fasal dara waaw te loolu ci xas dee suñ waay la bokk waaye daa rëcc ci génn moo tax daa bokk ci suñ bëggoon ñu génn ko denc mag la daal moo tax yooyu it mat nay bàyyi xel léeg-léeg ci kii bi loolu na xëy na jëwriñ la gën a kii waaye it li ñuy jàng ci kuréel yi ñuy fexe ba njàng mi di wér wattandiku yàq yi waaw ndax li may tuddee yàq mooy njuumtey masque yoo xam ne ci bindkat yi lay doon waaye dinay baax guñ ci jël rek ñu topp ko ba commission bi nga xam ne moo jiite loolu ndax fi mu ne kuréel gi lu mu xas jàng rek loolu moom day daal di wéy fi mu ne dañuy loolu mooy doon li sax fi mu ne ci murit gi moom moo tax kon kuréel yi loolu am nañ liggéey buñ ci war a liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax ci fexe ba li ñuy jàng ñoom ñu di ko commission bi na koy topp bala ñu ko répété loolu dina ci baax léeg-léeg ndax gis ngeen kooku doon jàng ba jàng xidmati rama sëñ bi maa ngi tubbaat bi waaye gëdd ko ne ko mag liggéey ba noppi nga naan sànni nañ ko ndax rama mooy sànni na ko te ramma nag mooy ñoŋal na ko ndax ci mbindum arab masque yeeg yooyu sadda yeeg yooyu day soppi maanaam yi da koy jëlee ci lii yóbbu ko ci lële gis nga rama ak ramma niñ jegee te kooku xëy na daa topp rythme bi rek te loolu nag danay am léeg-léeg ñu bëgg a jël xasida gi mu fekk si rythme bi te safaan bee war a am waaw bayit wi rythme bi da ko war a fekk si waaw bu ngeen xoolee daaj yooyu ñu nañ ci suñ ci wàll jóge daa fekk si xasida gi mooy waral boo doon bëru it da ngay dem ba sa baat jeex waaye njàng mi du jeex waaw loolu feeñ na ci njàng yi sëñ Massamba yu cosaani loolu kon mat naa bàyyi xel ci kuréel yi ak it nag di wattandiku bu baax ci pexe seetaan yi ma doon wax sànq mooy ci lépp loo xam ne mën naa indil nit ki mu bàyyi xel keneen ci njàng mi waaw man neex naa baat wala yu mel noonu ku neex baat yàlla na yàlla barkeel loolu ñëpp bëgg waaye nag wattandiku tuuti seytaane mën na cee potoxlu ba nga yëg sa bopp te doo ko yëg fi mu ne ndax nit fi muy yëgee boppam ak fi mu ko dul yëgee du ko yëg waaw nit boppam da koo jege daal ginnaaw yàlla sa bopp la gën a jege ci ñëpp moo tax nit kii bu nekkee ci kuréel gi mu wattandiku di yëg boppam moom ci biir kuréel gi genn kuréel la rek guy jàng waaw ba ci kuréel yi it war nañoo wattandiku loolu fi mu ne kuréel gii moo dàq jàng gee wala gii moo gën a fës yàlla rek lañ ciy wut te suñ borom yéenee lay fay fi mu ne waaw kon yooyu it mat naa bàyyi xel ndax nit du jug fexe ba ku la gis ndax ku bokk ci daara ji fi mu ne kenn du la gis ci mbedd mi di laaj yow murit nga wala doo murit waaw ñun ñi suñ classe gii maag sëñ Cheikh naa ku ñu gis fi ne mën naa foog ne mën naa laaj daal lañu doon waaye yéen lii ñoom suñu saali ñu loolu du leen dal fi mu ne ku leen gis xam ne ñii moom ay taalibe suñ Tuubaa lañ waaw loolu nag ndegam dafa feeñ ci col gi dañuy fexe ba duñ may seytaane buntu mukk te seytaane xeebu dara waaw kon lépp lu jëm ci yëg sa bopp lu jëm ci nit bàyyi xel nit ñi lu jëm ci yéem sa bopp ci li ngay def lu jëm ci indi ak xëccoo wala rawante ci biir kuréel gi wala kuréel yi loolu ñi yëngu ci xasida war nañ ko bàyyi xel seen kem kàttan te xam ne pexe seytaane dafa bari njàngum mbooloo mi moom xam ngeen li ci sëñ bi mel na ni lim ci gënoon taamu li ci ëpp yoor ak waxtu wi di ginnaaw takkusaan ak ginnaaw gee mel na ni kuréel yi moom sëñ bi waxtu yooyu la ëpp lu mu ko doon def loolu lu mat a bàyyi xel la ba ci mbindin yii rek ak yooyu yëpp ak tey lu mel ne sëñ bi ni mu doon seexalee xasida yi loolu it saa bu ñu demee bay jàng it di ko bàyyiwaale xel wàññiwul dara am na ci xasida yoo xam ne sëñ bee ko tegalee woon noonu
donte bindandoowu leen léeg-léeg du leen bindandoo sax waaye day bëgg bu njàngee gii teg ca gee loolu dina koy faral def bu ñuy bind bu ñu bindee gii teg ca gee loolu nag sëñ bee ko defal boppam moom jógewul ci mag ñi sëñ bi fi mu ne ba ci ni mu doon bindalee nii di xonqal nii di def nii loolu ab méthode bu sëñ bi tegoon la boo xam da koo xam waaw loolu fi mu ne donte da ngay gis léegi ni ñuy bindee day mel ne gaa ñi dañuy xonqal ak di bulal ak di vertal noonu rek waaw fi ne léeg-léeg nga jël ak xasida goo xam ne boo ko toppee nii ki ko doon bind doo xam lu mu ci jublu maanaam ban lay xonqal ak ban lay bulal doo ko xam te sëñ bi daa am yu mu doon xonqal am yu mu doon wertal am yu doon kii te daa dool ba benn jamono sax mu jaayante ne turam ba dootuma ko tudd mukk lu dul ne rek dinaa ko bind ci mu mel nangam waaw yooyu kon yu mat a bàyyi xel la ci biir xasida yi képp ku ci yëngu moo xam da nga koy bind moo xam da nga koy jàng moo xam da nga koy kuréel kon yooyu yëpp mat naa bàyyi xel ak kii jàng xasida rek moo xam day kuréel moo xam day jàng moom rek war naa bàyyi xel wattandiku seetaane ba bu mu bàyyi xel mukk ne am na kenn ku mu lenn waaw maanaam bul jàpp ne ki du jàng li maa ko man déedéet suñu borom yëf yi newut foofu de yëf yi nekkut foofu loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax fi mu ne kuréel gii mën nañu ñun ñëpp mën nañu fay nekk ka taxaw fële di yor daal lii ëpp tuyaa ba ñëpp waaw Sëñ Tuubaa dara rëyut ci moom dara tuutiwut ci moom waaw am na kenn ci mag ñi Sëñ Bànna Sow fi mu ne wax nañ ne root ak taxan la daan liggéey ci kër Sëñ Tuubaa àggoon nañ ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo moom a ñëwandoo ci kër gi te Cheikh ba am mbooloo ñeewante ko ndeysaan ñëw ci sëñ bi ne ko daal Bànna bëggoon nañ nga defal ko lu mel ne li ñu defal ndax yàgg na fi sëñ bi ne leen waaw ana Bànna ñu ne dafa root ci wala yu mel noonu daal mu ne waaw bu ñëwee na ñëw ngeen ànd ak moom ñëw ñu ñëw toog sëñ bi ne waaw waxaat leen li nga waxoon ñu ne ko waaw Bànna mi lañ bëggoon nga defal ko li ñu defal seexal ko ndax nag yàgg na fi te nangam sëñ bi ne waaw ne ko Bànna loo wax sëñ Bànna tekk ba yàgg mu ne cam daal jóg dem bàyyi bi loolu rek la cam jóg dem sëñ bi ne tekk ba yàgg mun leen cam da xanaa kenn du ko wax ci loo bëgg ñu ne ko déedéet mun leen bu ngeen gisatee nit te xamul leen lu mu yor da ngeen di génn ci moom te maandu ci ne leen Bànna mii garaatu murid saadix la am ne leen li mu yor kuñ ko wanoon ci yéen ñi mu xeeb li mu yor waaw nga xam ne kon mbirum Sëñ Tuubaa mi buñ ko natt ñu nit ci bu kenn yëg sa bopp waaw ñooñu fi mu ne lu baax la nga leen taxoon jóg yéene nañ ko aw yiw rek waaye ndeke ñi ngi dajeek moom muy taxan ak root waaye am na leneen lu ko suñ borom fàggul lu bare bare ci liggéey bi lu liggéey sëriñ bi moo tax liggéey bi buñ ci nekkee bu kenn xeeb dara ba ca ka ca biir studio ba di yore régie bi bu ci yéenee liggéey Sëñ Tuubaa moo ngi ñi toog fii ci kuréel gi ñoo ci am benn la waaw ndax yëf yi dafa yaatu daal Sëñ Tuubaa daa yaatu te dañ koy wut ci fu ne di ko wut ci ku ne di ko wut ci nu ne di ko wut ci lu ne it di ko am ci ku ne di ko am ci fu ne di ko am ci nu ne di ko am ci lu ne waaw yooyu ci yi mat a bàyyi xel la bokk kon loolu it ci teggin yi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel ci la bokk xasida it xam ngeen am na ràññeeku ndax ba ci firi ko rek ku koy def war na cee bàyyi xel ndax léeg-léeg sëñ bi daan na ko def lu mel ne gis ngeen nuuru daare ni mu ne leen nuuru daare ni nu ngeen koy firee ñu ne ko mooy leeru ñaari kër yi mun leen ñaari kër yi ñu ne ko àdduna ak àllaaxira mun leen dët àdduna moom du kër ne leen lim ci jublu mooy nuuru daare ni leer gi lay xëcc tax nga sori sawara ak di la ñor tax nga jege aljana xam nga loolu sëñ bi ku ko sëñ bi waxut mënoo xam lu mu ci jublu moo tax prime yi it léeg-léeg am na ci yoo xam ne loo ci firit waxal wallahu alam rek waxal ne prime kaw mi lii laa ci jàpp daal waaye li ngay jàpp ak li sëñ bi wax léeg-léeg mën nay wute ba ci mbind sëñ bi léeg-léeg gis loo xam kenn mënut a xam lu mu doon ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala ndax day wax ne ko loola wala nangam xam nga loolu kenn mënu ko wax ci waxinu arab bi loola wala lu mel noonu rek loo xam ne lëm na ko rek gis ngeen ba ci tawil lanaa umrana saxeex lanaa balanan wa hab lana rushda wa tawfiqa illa laaju na leen nu ngeen koy firee ñu firé ba noppi te primira ci kaw mooy may ñu gudd fan may ñu wér gu yaram defal ñu njub defal ñu tawfeex mu ne leen nu ngeen koy firee ñu firi noonu mu ne leen déedéet ne leen tawil lanaa umrana li muy firi fan wu gudd mooy nit ki fan yi mu def ci topp yàlla loola mooy dund gi dëgg loola lu mu ci gën a yàgg kon la mu koy ñaan mooy nag ñu may ñu sax lu yàgg ci di la jaamu ndax nee na ku dund lu bari te topp ci yàlla it kooku fan wu gàtt la am bu ko jàppee ne fan wu gudd la am it nee na loolu mooy tawbil lanaa umranaa nee na sax lanaa bala na nit lim ci jublu nee na mooy bu ëllëgee yaram bi mucc ci sawara wépp yaram woo xam ne mucc ci sawara woowu yaram wérut ne leen kon ñaanu ci wér-gu yaram gi waaye mucc bu ëllëgee ci sawara loolu la jublu ci sixatul badan gi muy wax ne leen rustu gi it mooy def loo xam ne suñu borom gërëm na ko jëf lu mu niru lu jub bu ko suñu borom gërëmut loolu du ak rushd du ak rachad ne leen rushd gi loolu la ci jublu tawfiq ji mooy loo xam ne suñu borom gërëm na ko jaam ñi gërëm nañ ko nga xam ne kon gis nga prix mi mu koy firi ak ñoom liñ jàppoon lu wute gis ngeen ba ci phasat xilaamil yow ma bil xayrayni insha man yakfini daarayni waxoon na leen nu ngeen koy firee ñu wax ba pare mu ne leen déedéet ne leen phasat liñ ci jublu mooy faa gi mooy furxaan alif gi mooy injil zaay gi mooy zabuur taa gi mooy tawraat mooy ñeenti téere yi gën a fes ci yonent yi indi woon ne leen ñeenti laa wax ne seeni mbóot
xilaami suñu borom def na ko ci samay xalima yooyu it xam nga wuti na ak ni ko waa te phase li muy tekki nii baat bi moom mooy taxe na rek xilaami samay xalima pirim kaw mi day jub waaye fekk leneen la bëgg a wax ci biir nga xam ne xasida yi daal loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy ku ci duggit na ci duggee ay teggin na bàyyi xel ne liggéey bu sotti la liggéey bu suñu borom nangu la liggéey bu suñu borom def barke la kon mel na ne liñ ma joxoon ci waxtu sëñ Saale juróomi minute moo ci des te xam naa ne njàng mi moo ëpp solo foofu li may wax njàng mi moo gën moo dàq te moo ëpp barke dama doon ubbi rek di wax rek su ma doon tënk rek mooy ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi radiyallaahu anhu ñu xam ne bokk na ci jagle yi gën a rëy yi ko suñu borom subhaanahu wa taala defal loolu mooy bi ci jiitu ñaareel biir mooy jamono ji ñu ne jamono yàqu na lool ci anam gu ne waaye xasida yi saafara la bu mag boo xam ne buñ ko yoree dana saafara mboolem tawat yoo xam ne nit ki soxla na ko moo xam ci digganteem ak boromam moo xam ci digganteem ak sëriñ bi moo xam ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokk di dundal kon jamono ji ñu nekk jamono soxla na xasida yi Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda tegg xasida yooyu nag ngir ñu jëriñu ci am na ay teggin yu mënta ñàkk yuñ ci war a bàyyi xel ba ci jiitu mooy yéene ju sell mooy laab mooy nag lépp looy def yéene ji nga jublu ci rek jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ji beneen bi ci topp nag mooy murit bi moom jamono ju ne rek am na ñaar yoo xam ne war na koy bàyyi xel jamono ju ne mooy di bàyyi xel tawféex jii ñu suñu borom defal ba la ñu sëriñ bi radiyallaahu anhu te xam ngeen waxoon na mag ñi bis ne leen war ngeen a sant suñu borom ndax mënoon na maa ñëw ba dem ngeen doog a ñëw wala ngeen ñëw ba dem ma doog a ñëw wala ñu daje fi ci àdduna te duñu seq dara nee na bi ñu ko waxee sëñ Masamba ne ko boobu nga mujjee wax de moo ci yees moom sëñ bi ne ko ban mu ne ko daje fekk yow te sequñ dara sëñ bi jël kaala gi muuñ teg ci gémmiñ gi kon tawfeex ji ñu am ba bokk ci waa kër sëñ bi tawfeex la rek ju ñu am yoo xam ne suñu maamaat ja jiitu woon amuñu ko waaw ku ne ci ñun fi mu ne sa juróom-ñaareelu maam amul tawfeex yi ànd ak sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waaw loolu tawfeex ju mag la joo xam ne ku ko suñu borom baaxee rek war nga ko bàyyi xel jamono ju ne koo xam ne wax na ne ku ànd ak man suñu borom dana ko texeel ba léegi kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu yooyu noonu nag ku ci suñu borom boole da nga xam ne tawfeex la joo xam ne ni nga ko mën a fayee rek mooy li Yonent bi sallam waxoon ne afala akunu abdan shakura waaw bi ko suñu borom ne toppatuma la dara donte mosu koo topp dara dafa gën a fedd ak laxasaay ci jaamu yàlla bi ko Sayyidatuna Aysa ne xanaa suñu borom wax la léegi mu ne ko afala akunu abdan shakura bu ma suñu borom waxee léegi xanaa kon ma war koo sant kon murid yi it man jëlale naa yi suñu borom diggee ci aljana ak sawara ak yooyu yëpp moom nga xam ne yu ñu xam la waaye ni suñu borom def Sëñ Tuubaa rek loolu rek war naa tax ñun ñu góorgóorlu ci ndigal suñu borom yi subhaanahu wa taala bu suñu borom diggewutoon dara moom ni mu ñu defal Sëñ Tuubaa mii war naa tax ñun ñu fexe ba du ñu gis loolu ci lu ko neex moom suñu borom subhaanahu wa taala loolu nag dara gënu ci màgg lu mel nii ay murit ay jullit yu daje ci barab ak Ndakaaru gi ni mu xate ñu ne ci biir koor ñu daje fii te benn pas-pas rek la ñu am mooy sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ci biir toolu sëñ bi loolu nag yàlla ñu ko suñu borom defal ñun ñëpp sëñ Muntaxa ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi wér yàggal ko fi defal ko wér defal ko kàttan maa ngi siyaare bu baax waa daara ji di am mbégte bu baax di jégal bu baax ndax bor bi xam naa moom def na nangami at moom bu alamaan amoon sax dañ maa war a alamaan ndax te fii lu ñu fi def moom wax dëgg ñun ñoo fi war a jiitu ñoo fi war a mujj ndax ñi fi nekk ñëpp suñu wala lañ ñoo xam ne ni ma ko waxee léegi biñ tàmbalee bokk liggéey sëriñ bi ëpp na fukki at ak juróom ëpp na ko yaakaar naa ne jiitu na 2011 yaakaar naa ko lool waaw jiitu na loolu mat na fukki at ak juróom moom loolu leer na ma te lépp rafet lépp bu baax koo ci jëflanteel rek yow boo wéetee di nga xoolaat sa bopp waaw ba ci sëñ Mbàkke mii jiite daara ji saa bi ngeen jëflantee nga xam ne murit bu defaru la daal yàlla na yàlla barkeel te loolu moo ne ci gaañ ñëpp kon yàlla nañu suñu borom taxaw yàlla ñu dimbale yàlla ñu defal tawfeex te defal ñu taalibe goo xam ne gu sëñ bi di nangu lay doon maa ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi waroon naa gën a jub waroon naa gën a baax waroon naa gën a yaatu wax dëgg waaye moom mi ngi noonu rek ci Sëñ Tuubaa lañu wax Sëñ Tuubaa moom loo ci wax mu doy loo ci waxut tamit du doy ndax mbaax gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem moo taxoon mu wax ne nafaani naafi'u nafaan jazaba li xalba kulli faizin fan jazaba suñ borom defal na ma njëriñ na ma njëriñ loo xam ne ku nar a texee rek ab xolam dana xëcc ñoo ci man te du ko sañ a bañ yàlla nañu suñu borom boole ci ñi sëñ bi gërëm seen lépp maa ngi jégalu bu baax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh xam naa lii sëñ bi wax moom duñ ci teg benn baat lu dut ne kuréelu Seexul Xaddim bi ñëw dikk fii jàng xasida bañ jot waxtu wa lépp ñu ñaanal ko ci ñaanal fasal Seex Muntaxa mu yàgg fi te wér bañ demee nag ba batal sunna si ñu dajawaat fi nag jëwriñ sëñ Mbàkke jàngatal nu waxtaan wi waaye daal mel na ne ñu waroon a jug di wuti dara loo xam ne mënuñu koo ñàkk di ko am
sëriñ bi wax nañu loo xamante ne teg na ci yoon woo xam ne buñ ci tegoo loolee ñuy wut dina fàggu danañ ko am muy tawféexi sëñ Tuubaa kon Mbàkke yàlla nga fi yàgg lool te wér bisimilah ñu yaatal kuréel gi mu ñëw. خير